ñi ngi fii teew tey balaa ñuy sori ñi ngi ziar di nuyu sëñ Ahma Mbacke mi nga xam ne tey jii moom moo yilif njabootu sëñ Moustapha Mbacke yëpp ñu ngi koy ziar di yeeslu ci moom di yeesal suñu kóllëre di yeesal tamit suñu xaritoo suñu baay bi mu nekk ak suñu conseiller sëñ Cheikh Aliou moo ñu fi invité tey ñu war a poser première pierre ci ay école ay institut yu mu fi war a tijji waaye tamit ci inauguration jàkka ji nga xam ne mu ngi ko jox addiya baayam ngir Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam bi mu ci fi invité nag ñun ñëw nañu ànd ak une forte délégation jógee Dakar ndax lan loolu ndax ku ñu woo ci lépp loo xam ne jëme na ci wàllu islam ñuy murit di musulman di jullit ci yoon wi loolu amul benn mbégte boo xam ne wax dëgg yàlla mun na ko raw loolu moo waral ñu ñëw teew fii ak moom ànd ak moom nag ndax tey jii moom dafa wone beneen façon wu nekk sëriñ xam nga sëriñ dañ koy xaar ci hadis sëriñ dañ koy xaar ci ay conseil wala jiite wala jàngale alxuraan waaye moom wane na ne sëriñ mun na doon acteur de développement te ci loolu lay yëngu ndax wàllu ndox biñ ko jox acteur de développement la ci gis nga ni nga xamee ne une population la deuxième population du Sénégal après Dakar nga mun a fexe ba aujourd'hui ñu am suffisance ndox wax dëgg yàlla ci dans la majorité de la population loolu liggéey la te liggéey boobu alalam la ci dugal man mi ko jege xam naa ci lu bëri daf may woo di ma won ay factures yoo xam ne ci poche am la jógee dugal ko ci ndox mi ndax uti ci benn intérêt ndox mi mënul am intérêt sax CMSDE du am intérêt sax kantama laak ndoxu Touba alors donc loolu moo tax ñu jàppale ko loolu moo tax ñu ànd ak moom loolu moo tax ñu xaritoog moom ndax daf ñu won leneen loo xam ne noonu la sëriñ war a taxawee sëriñ dafa war a jàppale population ñu jóg sëriñ dafa war a participer ci bien-être population bi te sëñ Cheikh Aliou loolu lay dox waaw jërëjëf